rek ñëpp fàtte ko jëm ci lii. donc kon tey li gën a gaaw pour nit ñi dootuñu waxati ci affaire arme yi ak réew mi dund gi ni mu seere faj mi dañoo gref Macky Sall taxaw Macky Sall waxoon na 3 semaines damay régler dund gi waxoon na day wàññi luyaas bi te mën na mënu ko te du ko def mukk ci àdduna mënta wàññi dund waxoon naa Abdou Karim Fofana la ma ko waxoon ne ko looy wax na nekk dëgg ba léegi ñemewut a wax dara nga amuñu lu ñu wax askan wi fal nañ gouvernement ñoom naan gouvernement de combat di coow kërte ëf zéro léegi nag comme Ousmane Sonko day fayog lakk ñu daal dem na nuñ laalati dossier Ousmane Sonko de waaw dinaa ci ñëw léegi nag loolu moo waral dossier bi léegi nag bi dossier bi ñëwee ñoom boo xoolee jéem nañoo provoqué Ousmane Sonko ci affaire nemmeeku tour bi amuñu ko tey woo nañ ko ci lii leen rek laay jël garantie mooy ma ñaan ñi nga xam ne ñooy woye seen bopp ay patriote ñuy ànd ak Ousmane Sonko di waa parti Pastef wala ay militant wala sympathisant ñu bañ a tàbbi ci peesu état bi mooy bu fekkente ni dossier Adji Sarr ak Sonko dossier Adji Sarr Sonko rek maanaam loolu amul fenn fu ab juge mën a jaar moo xam bu ñu jëlee woon siis ba ca asamaan indi ko jëlee juge ca Makkatal Mukarram indi ko fi ñuy àtte mënuñoo jaar fenn ba téye Ousmane Sonko nii ci justice nii ci dara amul lenn luñ ko mën a taqal danaa ñëw tappale sax mënoo ko ndax nit boo bëggee tappale il faut nga am loo mën a téye nit ki nga am loo ko mën a zarse au moins parce que tey amul kenn ku mën a taxaw nga wax ne viol dafa am ci diggante Sonko ak Adji Sarr wala nga wax sax ne sëy daf faa am parce que li am mooy dossier bi dañ ko naroon a patamee rek jël Sonko dóor ci kaso bi ñun ñu yam ci rek warta woon a dem ca jigéen ja warta woon a dem foofu daa war a naan ak garde corps ñooñu nax nañ ci ñëpp waaye nag yàlla dafa dogal dossier bi traîné bi dossier bi traîné ñu dem ba gisal suñu bopp li nekk ci dossier bi Alfousseynou Gaye mi nga xam ne moo bind li ñuy wax kii bi nu mu tuddati c'est certificat de médical bi waa ji da koo woo ay yoon avant ñuy def viol bi ndax yaa ngi Dakar xam nga boobu couvre-feu lañ tollool waaw ndax dañoo nekk ay xarit moo Gabi mooy avocat bi nga xam ne moom moo ngànkoon Adji Sarr téye ko rek nga xam ne ay 2 semaines avant ñu koy violé nee na sama xarit dama ko doon xelal pour ñu violé ko waaye di woo docteur bi ndax yaa ngi Dakar di leerlu ba mu ko ne maa ngi Dakar woo na ko ci jour bi nga xamante ne ci lañ war a def viol bi pour nekk yaa ngi Dakar mu ne waaw biñ paree mu woo ko ne ko dafa am sama jigéen bii kat dafa am ko séquestré woon di ko tëddee léegi nag xoolal ma ko nangu ko wax sax ne ko Ousmane Sonko la pour wax la yàlla rek bu la naree aar Alfousseynou Gaye xamul woon ne sax lii dossier Sonko la mu def li nga xam ne moom la ko yoon sant mooy mu wax xaqulahi taxaalaam ne kii kat xam nga bu doonte ne xam na ne Sonko la sax nga mën ne day far waaye mu def ko ne rek sama dañ ko séquestré mu ne ko kii la wax dañ ko séquestré ak ndawam moom ba mu ko ñàkkee du tey loolu benn la ñaareel bi ci des mooy ci ñaari fan yii ñu tegaloo bu fekkee dalaa wax ci ñaari fan yi waa ji da koo jëloon di ko tëddee ñaari fan yii ñu weesu nit sa yut ak moom dégg nga loolu di lu leer lu mu bind ci këyit ñu jébbal ko capitaine Omar Touré mu nekk PV bi nga xam ne maanaam depuis Amary Faye ak Amadou Diouf ak Maham Diallo ci lañ auditionné Adji Sarr ci lañ auditionné Ndeye Khady Ndiaye ci lañ auditionné Alfousseynou Gaye mi ci lañ auditionné tamit booy bi sant ki sant Mbaye Sidi Ahmed Mbaye ñoom ñëpp ci lañ leen auditionné kon donc kenn sikk sàkkawul ne PV bii ñu yore di ko gis ci yaaykatu caaf yi di ko gis ci Pape Alé Niang di ko gis ci Babacar Touré loolu mooy PV bi PV boobu nag dama ne la nit mënu cee tëj Ousmane Sonko loolu il faut patriotes yi xam ko mooy bu njëkk ba suñu yeexoon rek ñu tëj Sonko bii di ñëw nag amul fu ñu mën a aw ci ñoom non PV boobu mënuñu ko indi parce que xas nañ ba def audition yi ba noppi loolu rek lañ mën a continuer mënul nekk sëñ bi justice la nag am na loo xam ne mënul nekk quoi